Dimanche 1er février 2026 Arène Nationale Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers Amanekh le lion de Rufisque mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies combat spécial bu nar a neex Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior Ordinateur war a bëre ak Diaw 2 Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck Ndiaga Thiam war a jëflante ak Général bu Fass John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Thiacho war a daje ak Boucher numéro 2 ci wàllu sponsor Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet Distingo Port Autonome de Dakar Serico Delia Deflecha Jador ak Dibiteri Uba journée boobu nag retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com code bokk yi Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant. ñaan nañ sax nañ toog ngir yàlla na ñëpp toog ñu bàyyi journal Zambala ñu xool Zambala xamee Zambala na ngeen ñaan ñëpp a toog waaw les gars yi salaamaaleykum kaw VIP sii fi ngir yàlla c'est que ñun sii fi gars yi dañuy ñaan si njëkk rek délégation yi ngi ñëw nombre de sièges la nombre de personnes la nañ ko ñaan si njëkk rek mun naa ñu xam ne lépp defoon la gën a ñu bàyyi seen mu libre yëpp mu libre ngir yàlla délégation bu ñëwee mën toog ngir yàlla dañ ko ñaan gars yi rek Josa yéen ci kaw dañuy si wax ak ñoom ñu ngi may xool ñu ngi may dégg mais juguñu loolu ci mën les gars voilà il a besoin ça
ci nekkee da ngay tiituroo dëkk bi dëgg la dëkk bi monsieur le maire ñun yow la ñu bëgg monsieur le maire ñun yow la ñuy topp monsieur le maire ya amul kenn yow yaa taxawu Zambala yaa dooleel Zambala monsieur le maire léegi monsieur le maire naa faal ñëpp ñuy déglu wax leen Zambala hey Zambala yaay borom baaw Zambala Zambala
doomu dangu ñëw na doomu dangu champion Tëngéej gay